la seen number one di Bawal waaw. ndax Serigne Saliou Mbacké nee na ñun ñëpp ay murit lañu waaye nee na képp ku lijjanti bu nit mën a jaar ci sa jëm ngañ Serigne bi wala mu yàpp ko bu yom xiyaamee doo mucc ko la yog Serigne Touba gon li ëpp def ci li gën a baax ci ab murit mooy fexe ba waggar sa jëm Serigne Fallou ak Serigne Modou Moustapha bi leen Serigne Touba yarloo jàngal leen defal leen lépp da leen naa wax ne digal naa leen na ngeen defar seeni jëm bokku leen seen xemem leen xemem a jaxasoo ak yéen ne ko bu ngeen ca noppee nag ngeen defar seeni jikko boobu nit jaxasoo yéen dootu leen mën a bàyyi ne ko bu ngeen ca noppee ngeen defar seeni makkaan ba seen nawle bu leen fa fekk mën faa toog loolu daa bokk ci ak nite moo tax yooyu dafa bokk ci li may man murit yëpp laa bëgg waaye murit bu mel noonu laay bëgg maa ngi lay ziar baax Mbàkke maa ngi wax sëñ Cheikh nag ne ko daa ëpp a def ñu ne diw sëñ Tuubaa la daa ëpp a def daam hors série la jaboot ak sëñ Tuubaa la di nangu naa ko waaye diw sëñ Tuubaa la moom daa ëpp wax te alaaji mi xam naa pas-pasam ci daam Mbàkke ndax damay toog ak moom ci néeg dañuy dugg ci ruq dañuy dugg ci téléphone te xam naa fi mu teg daam xam naa ko bu baax waaye man du ma joxar bi kenn nag ne ko yaay sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa mi sax duma ko joxar bi ne ko yaay sëñ Tuubaa man du ma ko def nangu naa ne moo toog ci jotaayu sëñ Tuubaa bi waaye sëñ Tuubaa hors série la loolu laa nangu man sama pas-pasu bopp la nag ok loolu moom sama pas-pas la man sëñ Tuubaa kenn la hors série la yàlla amu ko ñaar amu ko ñett giñ naa ko ci sëñ Tuubaa meloy saayiram sax kenn fa ko ci maanaam mbaa yéegi ne boo joxar bee nit ne ko yaay sëñ Tuubaa te roxal nga ko ndax bu xoolee jëmmi boppam xam ne jegewu ko seenal pëndam koo xam ne buy dox du gestu du wokkatu du reculer maanaam sëñ bi bu ne woon bërët fii ab gaynde ne bërët du wetu du lafu du deltu ginnaaw kooka koo ne moom la da nga koy nax dangaa bëgg lu ko neex daam kenn la doon foofu laay te sëriñ bi Njaay tey laa ko mos a gis sëñ Cheikh Njaay mi waaye neex nga ma man day j'aime beaucoup ab murit bu civilisé man day civilisé def maa neex ci nit te tubaab def ne la civilisation augmente la valeur de l'homme yow de neex nga ma lool tey laa la mos a gis nag sax sa wuy jur nag sëñ ma ju Njaay doom ja sëñ Fallu damaa yor sama oto ca Ndakaaru di tël ba ñu mbëkkante ma ne ko tël maa ko laal ñu freiné police bi bëgg a constat bi mu wàccee niroog Sëñ Blaat lool ma ñëw ne ko kii de lu mu wax dëgg la te keroog laa ko mos a gis mu ne ma tax ma ne ko daa niroog Sëñ Blaat te maa ko mbëkk daal di yëkkati di suñu caaju takku jox ko mu ne ma wéyal police bi bëgg faa ne naan constat mu ne ko du fi amee man la laal laalu la man la yàqal wéyal gon maa ngi lay siyaar baax di am mbégte sëñ daam yow boo gisee ma ne la toogal yow da nga di sama frère moom dañoo bokk ndey bokk baay yaayam di sama bàjjen bëggal ma boppam it ngir yàlla te sëñ Abdou Khadir Mbacké moom sëñ Tuubaa nee na benn gor su gën ak nawle mu gën ko te yëgu ko war daam ku la bëgg rek da nga ko war a bëgg ku la yëg da nga ko war a yëg te sëñ daam mi bi may xam moom di ma bëgg booba bu ñu dajee woon ci dox bi mbedd mi di dox mënumaa xam ne kii mooy daam Ngom mu yàgg di wax Pape Mboup seen dëmb ca loolu ay 2016 la jàpp 18 17 mu naan Pape Mboup sëñ Aliou daf maa neex dafa murite dafa civilisé di ma ko yóbbante te kat wax day dox de attention moo tax jëw ak yëpp ab dafa koy def wax day dox ni nit di doxe tey koo toog di wax ci moom aw safaan balaa ren di déwén wax ja tabbi ci biir noppam moo tax kuy wax del wax lu baax ak lu rafet boo ko mënul nga noppi parce que diini sax loolu la ñu diggal yow wax ju baax jooju nga doon wax ci man di ko rafetal di ko wax ci man waaw wax ji di ñëw ci man di def retour di agsi ci man ngay wax lu baax ak lu rafet man loolu laa la jàppe mbaax googu laa la jàppe lu rafet loolu laa la jàppe yàlla na nga am jàmm sëñ Cheikh nag man maa ko bëggal sama bopp ngir yàlla sëñ Cheikh waaw ndax moom ab murit la te sëñ Tuubaa mii ñu àndal ci ay teggin rek la ñu wootewul fu dul ay teggin murit bu gën a ëppi teggin gën a yaru gën a baax gën a fonk taalibe sëñ Tuubaa yi yaa gënal sëñ Tuubaa te sëñ Cheikh ku ami teggin la koo xam ne bu jaxasoo yow da lay jox cër ba boo xamul dara sax da ngay defee ne dara nga te fekk yow doo dara waaye ci biiru mbaaxam rek la ko tàbbal man loolu rek laa àndeek moom man dematuma fen ngir dara léegi bi may waxtaan ak sëriñ bii mu am lu ma wax dama ne ko dootu ko mët ndax sëñ Tuubaa moom dikk na ci ñun dara lu ñu jëlatee sol suñu dal bi wuti ko moom daam dox na suñu digganteeg loola tedd nga ak sëñ Tuubaa téye la mu ngi yem ci sëñ bi fab deretam jaxase kook sab deret man sama soxna sii ma denc am ak moom doom
Mbàkke la sant sëñ Modou Faati Xari moo jur baayam bu sëñ Modou Faati Xari. sama doom ji ma am moom bu ñu defoon liste di compter setti sëñ Tuubaa yi ci kaw suuf buñ ci boolewul sama doom lim bindu mat gon sëñ bi boole dama ci boppam koolu faat da kenn mënatu ci dara. sëñ Mbàkke maa ngi lay siyaare yow moom sama xarit nga ndax yow li ma wax ci seen Cheikh ñoom ñu ñooy yaay seen royukaay te yow dangaa lijjanti ba nite dangaa lijjanti ba latewoo dangaa lijjanti ba bëri personnalité barke sëñ Saaliw dëkk bii coow lee bari waaye ñëpp a bëgg a mel ni yow te sëñ Saaliw mu ne bokk na ci mandargay murid saadix mooy ku la gis bëgg a mel ni yow daa bokk ci mandargay murid saadix ku la gis bëgg a mel ni yow gën bég naa lool sëriñ bi Mbàkke maa ngi lay siyaar baax tey bégg man nag doxinu suñu daam ngom yi rek laay dox ñii sant Mbàkke na ci dëkk bi yëpp xam nañ ne ñaari cër a dox ci diggante sama digg ak ñoom mooy cërub sang ak cërub njaam moo dox sama digg ak ñoom te ñoom war a leen ne man seenub jaam la kenn ku sant Mbàkke ku dëkk ci dëkk bi ku mu amalul xalaaqa gu dëgër amul koo dem ci moom sama nit la sama wëlëre la ku ma seqal yi fi biir ak yi fi biti la ndax man Sëñ Tuubaa moom lijjanti naa ba xam naa ne bu dee am naa lu ma baax le mooy bëgg ma bëgg Sëñ Tuubaa la fexe naa ba xam naa ne moom sax xam na ne bëgg naa ko moom Sëñ Tuubaa aw ma ci personnalité aw ma ci complexe wërsëg bi ma am mu néew mu bari du fekke dara Sëñ Tuubaa te loolu ku ne ci Bamba ji woon nga ko seere yal na ñëpp am jàmm Seydina Omar borom Mboyeen TV kii ñoo bokk dëkk sama frère la muy nit ku baax ñëw na ba sama kër defal ma documentaire yal na nga am jàmm sa bërëb bii ni ko Sëñ Cheikh may ñaan yàlla na yëkkate ko ba bés pénc Sëñ Cheikh tey nag damaa bëgg nga ajjal ñu baar bi nag ci Sëñ Tuubaa ba ar baar bi daal tey damaa bëgg nga xaw koo puus ba sumbu ko foo xam ne xeetu waxtaan wees sax ci daam laa bëgg tey bi gannaaw yàlla dogal na sëriñ Aliou mii ñu gën koo xam ci sëriñ Aliou Ngom jaamu Seexul Xaddim su ma demee ba koy tudde ci bis bi dara maa ngi koy sant nag sëñ Mbàkke Jaañ mii di sama mag ndax sama diggante ak moom lu ci am ba mu egsi fii xam gu ma ko xam ci ginnaawam moo tax ñuy ànd ñu rafetal lépp tey doomi soxna benn kiñaan amul seen diggante te man sëñ Mbàkke mii ku ko bëgg ma bëgg la ku ko bañ soxlawuma ci yow dara ak noo mën a mel ak noo mën a toll ak daraja joo mën a am man sëñ Mbàkke lay tiitaroo lépp lu mu mel moom laa koy sante ginnaaw bu samay waajur jàllee sëñ Aliou nag day jaamu sëriñ Tuubaa di ko bëgg sëñ Tuubaa am na ci cofeel am na ci bëgg dara warulu ko nag lu dul mu xaw a gis ab yar ci ñun rek te daa baax rek te nit nag su la bëggee da nga koy bëgg rawatina nag mu bëgg la ngir sëñ Tuubaa sëñ Aliou nag lu ko waaye mën a waxal ci àdduna xolam bi moom sëñ Tuubaa moo ci boobu sëñ Tuubaa rek la bëgg sëñ Tuubaa rek la bëgg sëñ Tuubaa la wóolu Aliou moo mën a yor 1 million léegi ku mel ni Serigne Daouda Dieng mais toog di jàng xasaayit mu toog jox ko lépp barke sëñ Tuubaa bañ na ko ba poosam yi bu diisul du bëgg a yàgg fenn barke sëñ Tuubaa loolu laa xam ci moom te man te wax naa ko góor gi fi jóge léegi bu dee alal am na lu ko ci suñu borom dénk sëñ daam mii wax dëgg yàlla boroomu cër la waaye nag du ma topp borom alal nag parce que li ko waral xam-xam daa ëpp doole lu yàlla bind te ci loolu la ñuy dox loolu lañ fas yéene dee moo tax nag képp ku ñu jaay alal ak lu mu mën a doon boo ñu ca wooyee ñàkk nga nu ñun ndax kenn judduwaat loolu dara te nit ku nekk li saa borom dogal ci yow ala kulli haal di nga ci jot kon nag na rafetal ànd bi yéenante jàmm ku ci nekk la la suñ borom defal nga nangu ko te xam ne lee séddale bi yàlla la te kat tabe li ci gën a jafe mooy nga tabe ci sa daraja te loolu nag gis nañ ko ci sëriñ bi kon nag yàlla na yàlla dooli say xéwal kontaan nan bégg nañ ci yow kon nag ñoo ngi daaneel suñu kàddu soxna Awa mee soxna si la bëggoon a jox waaye alaaji Seex mi dama déy léegi ni ma waxtaane sëñ Tuubaa taxu koo jóg sax ndax li ko waral kóllëre moo dox sama diggante ak moom ndax bis bii bi ma ko sosee ba léegi moom mii moo koy waxtaane
ki nga xam ne mooy Serigne Omar Diagne moom laa def ci lettre yi moog alaaji Seex ni woon day waxtaane bis bi waaye wax dëgg yàlla nag bi mu gestoo daal moom nekkul ci baas bi gisu ko tubaarkàlla loolu nag bu la neexee nga wax ko bu la neexee nga bañ ko wax man du ma jëw du ma jëw du ma fen waaw dëgg lay dëgg la kon nag ñoo ngi jàlle kàddu yi Serigne Cheikh lii ma lay wax dama la koy wax